leen ma seeni nopp ma xibaar leen li si yéenekaay yi képp ku ñu doon jaay doole nangu sa suuf wala sa suufu maam bégal kontaanal te xam ni nag di nga ko jotaat ndax si du ko tijjee nee na litige foncier yi fi amoon yépp ak ñi nga xam ni ñoom ñoo bëggoon a aaki moo tefes bi nga xam ni ñépp a ko bokk joomaay lijjanti na ko ndax dakkal na liggéey bi ci littoral bi ba noppi nag joxe ndigal ngir ñu dakkal lotissement yu baree bari fii ci Ndakaaru ca Thiès ca Mbour ak ca Saint-Louis Le Quotidien di ko dëggal ndax yéenekaay bi nee na victime litige foncier yi kay jamono ji ñoo ngi ci jàmm gu rëy rëy ndax bépp procédure bu ci amoon état dakkal na ko ba tax enquête ne Diomaye Faye kastu waaye nag benn fonctionnaire bu mag xamle na ni amul benn service su état bu joxe xibaar ci dogaluk rek njiitu réew mi ñeel dakkalum tabax bi ci littoral bi ba tax mu ni li xew day niru ak benn club boo xam ne nit ñi dañuy tëju daal di waxtaan jël dogal ba noppi génn def déclaration. Ani Zouga di architecte ne dogal bi doon nañu ko xaar te état bi waru cee dellu ginnaaw Le Témoin quotidien ne ko dëgg la ndax joomaay daaw wàllu suñu tefes gi Point Actu samp ab laaj di laaj ba xam état dina dem ba jeex ci mbir mi ndax bénéficiaires yi mën nañoo topp état bi ci yoon daal di koy yóbbu procès ba tax na administration yi nga xam ni ñoom la soxal war nañoo rendre compte en tout cas du yomb benn yoon ba tax bés bi la journée dakkalum opération foncière yi ak construction yi 100 000 problème la àndal ndax président Diomaye daa freiné programme 100 000 logement bu Macky Sall bi Doudou Ndoye ne njiitu réew mi amul sañ-sañu joxe dogal ngir ñu dakkal construction yi waaye nag ngir dérogation si ñenn ñi taxawal nañu benn comité ad hoc Pierre Atepa Goudiaby mi fës lool ci mbir yi moom la lii quotidien xëyee tey yéenekaay bi ne ana lan moo koy dawloo ci mbir yi lu tax ba moom Atepa mu joxe xibaar bi laata rek ñu koy daal di fësal ci document buy wane ni rek tere nañu ngir ñu tabax ci littoral bi ba tax yéenekaay bi ne Atepa ak ni muy défendre littoral bi lan moo laaxatu ci ginnaaw dévouement wam ba tax yéenekaay bi dolli ci ni jege bi mu jege kilifa yi ndax du ko may ay marché ci aménagement littoral bi ak loo ci mënti dégg daal xamal ni njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye dina dem tey ca Guinée Bissau direct news moomu ko xamal ma xamal leen ko yéenekaay bi ne Sénégal ak Bissau ay relation de coopération yu dëgër moo leen boole li leen boole bokk na ci sécurité di kaaraange culture di aada ak pêche di napp gi waaye accident yi nga xam ni moom moo am ci réew mi itam bu dakkul làmbaay dina ñaaw tribune di ñu si xibaar ni ci diirug ñetti fan di maanaam 72 heures képp fukki nit ak juróom-ñeent daal dinañ ciy faatu lu ëpp juróom benn fukk jële ci ay gaañu-gaañu ba tax docteur Abdourahmane Bousso ci yéenekaay bi ne yan pexe moo war ngir ñu wàññi li nga xam ni mooy limuk ñiy faatu ci accident yi ak di ci loru waaye yéenekaay bi nee na rek daa mel ni autorité yi dañoo faible ci kanamu transporteur yi ndax jël nañu ay mesures ba sonn waaye ba tey dara ndax excès de vitesse ak indiscipline conducteur yi moo gën a andi accident yi góor a xuma ci Vox Populi moo ngi woote rek ngir ñu soppi comportement ngir wàññi accident yi mu dolli ci ni conducteur yi dañoo war a bàyyi seen habitude yu yàgg yi ndax en tant que professionnel dañoo war a respecter seen contrat moral mu dolli ci ni permis à point saafarawul dara ndax tali yu xat yi oto yu màgget yi nga xam ni moom moo fi am visite technique yi tam kenn respecté tu ko Guy Marius Sagna ci Le Réveil dal na ci kaw DG bu police ak Antoine Diome ndax ay policiers yi nga xam ni dañu leen xañ seen salaire lu ëpp ñetti weer ndax policiers yooyu dañoo bañoon a dal ci kaw opposant yi ci événement 2023 yi ñi si des nag dañoo bañoon ordre yi nga xam ni dañoo jàppoon ni ordre yi seen kilifa yi daan joxe ci manifestation yi jaarul yoon ba tax Guy Marius Sagna woo gouvernement bu bees bi ngir nag mu daal di réparer injustice boobu ñu wëyal ak Teral Quotidien mi ñuy xibaar ni li ko dooree benn fan ci weeru mai bii ñu jëm di niki suba direction générale des domaines nee nañu si la déclaration préalable d'importation bi di tàmbali ci bépp importation marchandise bu toll si 500 000 francs waaye nag noonu lay demee itam ci bépp conteneur personnalisé di maanaam bagage boo xam ni nit ki da koo jënd ngir jëfandikoo ko te ñu xayma ko ci 500 000 ba tey ngir moderniser mbay mi Le Peuple Quotidien nee na état bu bees bi dugal na ci lu toll ci 85 milliards ci kopparu CFA ndax loolu la ñu dajale daal di koy rek boucler appel d'offre bi amoon daal di ci commandé lu ëpp 700 tracteurs ca Chine ba noppi nag tabax ci 20 hangars frigorifiques
ci lu yées ñaar fukki fan ba ñu livré leen ko jamono ji Bougane Gueye Dany tribunal bu commerce bu Ndakaaru daal dina koy atte ci digganteem ak Bimawo le Dakar waa quotidien moom ko xamal ma xamal leen ko yéenekaay bi ne moom Bougane tribunal sant na ko rek ngir mu daal di fay 700 millions ki nga xam ni moo di Bimawo SA Dakar Presse moom ci lu doy waar la daal di ñëw tey te mooy mbëkk mi nga xam ni moo ngi woy ba tey benn gaal bu ñu ne rek fii ci Sénégal la jóge woon ngir dem ca réewuk Espagne moo këpp ci yoon bi te juróom-ñeenti nit rek lañu daal di wàllu ci juróom benn fukk yi nga xam ni ñoom ñoo nekkoon ci gaal googule fii la ñu nar keppee li ci yéenekaay yi ma doon leen seeni nopp ba ëllëg ak jàmm ci Nasiru TV jërë ngeen jëf